بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi kon ñu fas yéene wéy ci bind bi ñuy ànd ak yéen ak téere bii di duruusu lugatil arabiyya li ghayri naatiqiina biha tey ñuy jël sunu darsu ñetteel bi nag am na ay masala yoo xam ne moom lañu borom téere bi bëgg a jàngal ci misaal yi nga xam ne moom la bëgg a indi la ca njëkk mooy lu ñu tuddee anakiratu ak almaarifatu li di nakira muy lu ñu xamul ak almaarifa muy lu ñu xam ci gàttal lu ñu xamut ak lu ñu xam la ñu bëgg a jàngal tey moo tax mu indi misaal da ngay gis ne ci sa wàllu ndeyjoor indi na fi lii di baytun def ñaari tomb def al baytu soo ne baytun mooy ab néeg wala nga ne ak kër ban kër la wala ban néeg la xamuñu ko baytun ab néeg rek wala kër rek léegi nag mu indi la al muy alu taarif ne al baytu néeg bi wala kër gi kon loola lu ñu xam la loolu lu ñu bëgg a jàngal su fekkente ne lu ñu xamut la muy nakira da nga naan baytun nga xam ne mujj gi dañ koy tanwin baytun ak kër baytun ab néeg xalamun ab big ban big la xamuñu su fekkente nag lu ñu bëgg a xam lu ñu xam la nga ne al baytu muy kër gi al qalamu big bi dañ naan al qalamu nag ci sàmmonteeg niveau bi mais nu xaat yi dañ naan lisim xamle tarkib mawqufatul awaqir lay doon lii di lisim njëkk ñu koy toggale muy nekk ci biir jumla ak mu jëm des say taxaw deesu ko rafaa comme ni ñuy wax albaytu wala alqalamu ne deesu ko rafaa deesu ko nasab waaw dañuy ak mu jëm dañ ciy taxaw ndax tey soo ne alqalamu wala nga ne albaytu yaa ngi ko rafaa suñ la ne woon lu ko rafaa looy wax ndax albaytu ndax dafa nekk mubtada ndax dafa nekk lii di faa'il ndax dafa nekk lii di naa'ibu faa'il ila axirihi looloo tax noxaati dañuy wax ne lii di lisim moom xabla tarkib mawqufatul awaaxir lay doon waaye loolu xëy na ci su yàlla dogale ñuy jël ci yeneen téere yi jàngale naxwu ci niveau bu avancé ñoom ñooy leeral loolu waaye lañ ñuy xam fii daal mooy soo ne baytun loolu nakira la luñ xamut ak kër qalamun ak big waaye soo ne albaytu muy kër gi nga ne alqalamu muy big bi kitaabun téere bi kitaabun téere alkitaabu téere bi jamalun giléem ban giléem la xamuñu aljamalu giléem gi ngoog nga digg ne alqalamu maksuurun alqalamu big bi maksuurun damm na waaw big bi damm na waaw beneen misaal bi gis nga fële da laa indil big boo xam ne dafa damm ci nataal bi beneen nataal bi mu indi la bunt bu ubbi mu ne albaabu bunt bi maftuhun lu ñu ubbi la bunt bi kon ubbeeku na mu indilaat la beneen misaal ne alwaladu gone gi kat jaalisun dafa toog wal mudarrisu jàngalekat bi waaqifun dafa taxaw ne alkitaabu jadidun wal qalamu qadimun alkitaabu téere bi jadidun lu bees la wal qalamu lii di big bi qadimun lu màggat la téere bi daal bu bees la big bi lu màggat la alximaaru mbaam bi saxiirun lu ndaw la wal xisaanu fas wi kabirun lu rëy la kon mbaam mi mbaam mu ndaw la fas wi fas gu rëy la mu ne alkursiyu chaise bi maksuurun lu damm la chaise bi dafa damm mu ne almindiilu mouchoir bi wasixun dafa tilim mouchoir bi dafa tilim juróomeelu misaal bi mu ne almaa u ndox mi
baaridun lu sedd la mu ne alqamaru lii di weer wi jamilun dafa rafet mu ne albaytu qaribun wal masjidu baidun mu ne albaytu kër gi qaribun lu jege la wal masjidu jàkka ji baidun lu sori la waaw mu ne alxajaru doj wi wala nga ne xeer wi thaqilun lu diis la dafa diis wal waraqu lii di xob wi xafiifun lu oyof la xob wi muy fëy dafa oyof mu ne allabanu lii di soow bi xaarun dafa tàng mu ne alqamiisu lii di chemise bi nadifun dafa set kon gis nga al fuñ ko waxee rek suñ ko dugalee ci baat bi loolu lu ñu xam la mooy maarifa comme alkitaabu alkursiyu almaau albaytu allabanu téere bi chaise bi ndox mi kër gi soow bi waaye soo ne woon kitaabun ab téere lay doon téere ba kenn xamul ban téere la kursiyun ab chaise ban chaise la maa un ndox ban ndox la baytun ak kër ban kër la labanun soow ban soow la waaye lii saa yoo ci dugalee al muy alu maarifa dañuy xam ne lii téere bi kat téere bu ñu xam la chaise bi chaise bu ñu xam la ndox mi ndox mu ñu xam la kër gi kër gu ñu xam la soow mi soow mu ñu xam la itam mu indi tamrinaat yi nag mu ne iqra waktub ma dabti awaaxiril kalimaat mu ne iqra liiral waktub da nga bind ma dabti awaaxiril kalimaat ànd ak nag maas lii di mujj baat yi waaw léegi indi na la masjid indi al masjid léegi masjid mujjam loo ci def danga koy tanwin nga ne masjidun ndax amut alif ak laam nakira la masjidun ab jàkka ban jàkka la xamuñu waaye soo ne al masjidu jàkka ji su boobaa doo ko tanwin benn damma rek nga ciy def nga ne al masjidu jàkka ji fale nga ne masjidun ab jàkka ban la xamuñu al masjidu jàkka ji booba xam nañ ko mu indi la almaau waaw almaau ndox mi indiwaat la maaun am ndox albayt am na alif ak laam looy wax albaytu kër gi baab amut alif ak laam looy wax baabun bunt ab bunt ban bunt la xamuñu qalam amut alif ak laam nga ne qalamun ab big ban big la xamuñu nga indi alif ak laam muy alqalamu muy big bi alkalbu xaj bi kalbun ab xaj qamisun ab semis waladun as ngone alxajaru doj wi wala nga ne xeer bi alwaladu nga ne ngone si ximaarun ab mbaam alximaaru mbaam bi xamees na alxisaanu fas bi xisaanun aw fas léegi mu indilaat la ñaareelu tamrin ne iqra waktub liiraltu nga bind toujours yi dee ko bind ndax daf lay tàggat ci mbind mu ne almaktabu maksurun almaktabu gisoon nañ ne mooy lii di bureau maksurun dafa dam bureau bi dafa dam mu indi ne almudarrisu jadidun jàngalekat bi kat ku bees la alqamisu wasiqun lii di chemise bi kat dafa tilim allabanu baaridun soow bi dafa sedd almasjidu jàkka ji maftuuxun ubbeeku na alxajaru doj bi wala nga ne xeer bi kabirun lu rëy la allabanu baaridun walmaau xaarun allabanu soow bi baaridun dafa sedd walmaau ndox mi xaarun dafa tàng al imaamu jaalisun
wal mudarrisu waaqifun al imaamu imaam bi kat jaalisun dafa toog wal mudarrisu jàngalekat bi waaqifun dafa taxaw mu ne alqamaru lii di weer wi baidun dafa sori almindiilu lii di mouchoir bi nadifun dafa set léegi nag mu indi laat la troisième exercice ne la imla il faragh mu ne feesalal yu vide yii nii fii nga xam ne am dara mu ne nga amal ko dara nga feesal ko fii ma yali ci yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw bi wadi al kalimati al munasiba ci dugal fa baat am baat boo xam ne daf ko nandoo baat ba ca nandoo ba dëppoog moom nga dugal ko fa min al kalimaati taaliya ci baat yi di ñëw kon exercice bii di ñëw daf laa bëgg a wax ne am na ay vide oo xam ne amul dara loolu amul dara nag mu ngi lay indil ay baat yoo xam ne moom la bëgg nga dugal foofa amul dara baat yooya nag fexeel ba mu nekk baat yoo xam ne yu nandoo yu dëppoog la nga xam ne moom nga fa fekk waaw bu fa dugal baat boo xam ne dëppoo wut ak baat ba nga fa fekk baat yi nag la lay tànnloo ci nga tànn ci dugal ko ci fi nga xam ne amul dara muy jamilun ak wasiqun ak maftuxun ak xaarun ak thaqilun ak xafifun yooyu yëpp li muy tekki xam nga ko ci dars bi mu indi la alxajaru alqamaru almindiilu albaabu alwaraqu allabanu dañuy bàyyi nga def exercice boobu ndax da ngay jël alxajaru jamilun wala alxajaru wasiqun wala alxajaru maftuxun wala alxajaru xaarun aw alxajaru saqilun aw alxajaru xafifun yaa xool bi nga ciy jël nga def ko foofu exercice boobu moom dañ la koy bàyyee mu indiwaat beneen exercice ne imla il faragh fi ma yali bi wadi kalimatin munasiba mu ne imla fecclil al faragh vide yi danga ko feesal yi nga xam ne amul dara fii ma yali bi wadi kalimati munasiba ci lan ci nga dugal ci baat boo xam ne dafay dëppoog yi fi nekk mu indi la ne nadifun xam nga lu muy tekk mooy set maksurun lu dam xam nga ko waaw léegi nag nadifun yaay xool baat boo xam ne dafay dëppoog nazif nga dugal ko fa exercice dañ koy bàyyi nga def ko maksurun lu dam lan moo dam yaay xool baat bi nga xam ne dëppoo na foofu nga dugal ko fa mu ne la baaridun dafa sedd lan moo sedd xool ko nga dugal ko fa qaribun dafa jege lu jege xool ko nga dugal ko fa baidun dafa sori lu sori xoolal baat bu nandoog moom nga dugal ko fa waaqifun dafa taxaw ku taxaw xoolal baat bu nandoog moom nga dugal ko fa jaalisun dafa toog kan moo toog xoolal baat bu nandoog moom nga dugal ko fa kabirun naka noonu qadimun naka noonu jadidun naka noonu mu indil la al kalimatul jadida baat yi nga xam ne dañoo bees ci dars bii nga xam ne jànguñu koon ci dars yi wéy yii itam nga koy takk bu baax waaw baat yu bees yi moo tax mu la koy encadrer nii pour nga takk ko bu baax xam ne baat yi kat jànguma ko woon ci leçon yi passé naa fexe xam baat yi li muy tekki nga jàpp ko nga xam ne su ñëwaatee ci beneen dars duma ci am benn problème dama koy xamal sama bopp du jar sax ñu ma koy wax bu ne alkalimatul jadida baat yu bees yi alqamaru muy weer wi jadidun lu yees qadimun lu màggat wasiqun lu tilim nadifun lu set xaarun lu tàng baaridun lu sedd saxirun lu ndaw lu tuuti kabirun lu rëy maftuxun lu ubbeeku maksurun lu dam thaqilun lu diis xafifun lu oyof jamilun lu rafet waaqifun ku taxaw jaalisun ku toog moo indi ci suuf najmun an najmu najmun muy ab biddiw ban biddiw la xamuñu mun la an najmu biddiw bi
diikun ab séq xamuñu ban la ad diiku séq bi rajulun benn waay ar rajulu waa ji taalibun ab étudiant ab taalibe ab taalibu nga ne étudiant bi taalibe bi léegi nag mu continuer ne indil la an najmu baidun biddiw bi de dafa sori an najmu biddiw bi baidun dafa sori ar rajulu waa ji waaqifun dafa taxaw a sukkaru lii di suukar xulwun lu neex la at taalibu maridun taalibe bi dafa feebar ad diiku séq bi jamilun dafa rafet ad daftaru téere bi wala nga ne kay bi jadidun bu bees la at taajiru commerçant bi ghaniyun dafa oom dafa riche dafa oomal ad dukaanu boutique bi maftuuxun lu ubbeeku la al waladu xele bi faqirun ku ñàkk la at tufaaxu lii di pom bi ladizun lu neex la mu ne at tabibu tawilun wal maridu qasirun mu ne at tabibu lii di médecin bi tawilun dafa njool dafa gudd waaye olof njool lay wax wal maridu aji feebar ji ku feebar ki qasirun dafa gàtt mu indi la ay tamrinaat ne iqra waktub ma dabti awaaxiril kalimaat mu ne iqra liiral waktub te nga bind ma dabti awaaxiril kalimaat ànd ak nga maas mujj baat yi moo indi la albaab ndax da nga naan albaabun wala ndax da nga naan albaabu looloo tax mu ne la nga maas mujj baat yi gisoon nañ ni sa ànd ak alu maarifa al boo xam ne dafay wone ne lii lu ñu xam la mu jëm kenn du ko tanwin waaw su fekkente ne nag àndut ak moom ci lañ koy door a tanwin loolu tax ndax albaabu ngay wax wala albaabun kenn du ko wax kon albaabu ngay wax attaajiru annajmu alqamaru addiiku almaau alsariru albaytu almasjidu alrajulu asukkaru alwaraqu mu ne la imla il faraag feesalal waaw fii ma yali bi wadi kalimatin munaasibatin ci nga def ci ab baat boo xam ne dafay nandoog moom dafay dëppoog baat yi nga xam ne moom la lay indil mu ne ghaniyun ku oomal kan la dama la ngay bàyyi nga def ko xulwun dafa neex lu neex defaral ko sa bopp maridun dafa feebar kan moo feebar defaral ko sa bopp lazizun dafa neex lu neex defal ko sa bopp tawilun dafa njool waaw ku njool bind ko qasirun dafa gàtt kan moo gàtt bind ko mu indi waatal la beneen tamrin mu ne ixtar kalimatan min alqaimati ba tunasibu alkalimata allati fi alqaimati alif mu ne ixtar tànnal kalimatan ab baat min alqaimati ba ci liste b liste ba bi mu ne nga tànn ci baat boo xam ne dafay nandoog baat bu nekk ci liste alif muy liste a liste alif bi lan moo ca nekk lii di at-taalibu ad-dukaanu at-tufaaxu al-maa'u al-xajaru al-qalamu yooyu jàngoon nañ ko taalibe bi boutique bi pomme bi ndox mi doj wi dig bi waaw léegi qaa'ima bi nga xam ne moom nag qaa'imatu bee muy ba mooy lazizun maksurun faqilun maftuxun maridun xaarun dafa neex dafa dam dafa diis dafa ubbeeku dafa feebar dafa tàng léegi nag yaay tànn ci liste baa bi baat boo xam ne dafay nandoog lii du
am baat ci liste alif boo xam ne danga ci mën a am jumla léegi ab taalib taalibi bi xoolal ban baat la dëppool ci liste bële bee ndax da nga naan ab taalibu lazizun wala ab taalibu maksurun wala ab taalibu saqilun wala ab taalibu maftuhun wala ab taalibu maridun wala ab taalibu xaarun yaa ci tànn boo xam ne dafa nandoog lii di ab taalib exercice boobu dañ la koy bàyyee al kalimatul jadida baat yu bees yi xulwun dafa neex maridun dafa feebar addukaanu boutique bi ghaniyun ku oomal tawilun ku gudd wala nga ni njool tawil mooy lu gudd su nekkee ci nit nag njool la ko olof di wax faqirun ku ñàkk asirun ku gàtt atufaahu pom mu indi la al xurufu al qamariyatu wal xurufu shamsiya waaw gisoon nañ ne dars bi kat bokk na ci li borom téere bi bëgg a jàngale mooy lu ñu xam ak lu ñu xamul muy maarifa ak nakira gis nañ ne baat yooyu di li ñu xamle al daf cay dugg al comme al baytu wala nga ne addukaanu léegi nag al boobu soo xoolee yenn saay al bi dañ koy tudd comme nga ne al baytu waaye da nga naan addukaanu léegi nag li waral loolu lu tax duñ wax al dukaanu tooy wax al baytu loolu la bëgg a jàngal fii ne la kat xaraf yi dafa am xuruuf yoo xam ne xamariya lañ ko tuddee muy askan la ko weer wi ndax moom al xamar ngay wax waaw boo xam ne dañuy tudd al bi ak al xuruufu shamsiya muy ndax al shamsiya al bi doo ko tudd ñu jël xaraf bi yenn xaraf yi ñoo askanale comme jant bi ne al xuruufu shamsiya ndax al shams al bi kenn du ko tudd to soo xoolee xaraf bi nga xam ne dafay tegu ci al bi dañ koy shadd waaw al shams su fekkee alxamariya moom al bi moom danga koy tudd waaw xaraf bi nga xam ne dafa topp ci al bi kenn du ko shadd al qamaru al qamaru su fekkee ne nag fële al bi nga xam ne shin la ash-shamsu ash-shamsu ngay wax gis nga yooyu nag la bëgg a teqil xam ne dafa am xaraf yoo xam ne bés buñ jiitee al boobu nga xam ne dafay xamle al ba dañ koy wax mu leer nañ am xaraf yoo xam ne nag suñ toppee al boobu al ba dañ koy taxañ dañ koy dugal ci xaraf kenn du ko dégg comme al qamaru ak ash-shamsu yooyu nag la bëgg a indil nga xam ne xaraf yi moom comme mu indil la xuruful qamariya xaraf yi mu la bëgg a indil yépp nag boo xam ne al daf koo jiitu al booba dañ koy tudd wax mu ko mu leer xaraf ba kenn du ca def ab shidda muy hamza comme al ab gis nga al bi dafay leer nañ al ab muy baay gis nga baa al baabu bunt bi gis nga jiim al jannatu gis nga al bi dafay leer al jannatu xaa bi mu ne al ximaaru gis nga al bi dafay leer mbaam bi xaa bi mu ne al xubzu mburu mi gis nga al waaw ayn bi lu muy wax al aynu gis nga bët bi ghayn bi mu ne la al ghadaa'u añ bi al ghadaa'u gis nga al bi dafay leer faa bi mu ne al fammu gémmiñ gi al fammu gis nga al famu waaw mu ngoog al famu laa bëgg a wax xoof bi mu ne al qamaru gis nga weer wi al qamaru al bi dafay leer kaaf bi itam al kalb moom itam gis nga mim bi itam al maa'u gis nga
waaw bi itam al waladu gis nga haa bi aussi al xawaau lii di air bi yaa bi gis nga itam al yaddu gis nga kon xaraf yi yëpp mu la woon ñim fii mooy fukki xaraf ak ñeent bés bu ko al jiitoo al boobu dañ koy tudd mu leer nañ waaw mu indi la beneen liste muy yeneeni xaraf yi nag mu la bëgg a indil su toppee ci al booba kenn du ko wax mu leer dañ koy taxañ ca xaraf ba ca topp xaraf boobu ñu def ko li di ashidda ñu def ci shadda waaw comme taa danga naan doone al taajiru danga naan at taajiru gisoo at taajiru day mel ni al bi doo ko dégg doone al taajirul soo ko defee njuumte lay doon xata lay doon at taajiru ak faa bu ne al thawbu gisoo doone al thawbu doo ko wax al thawbu ngay wax gisoo ak daal ad diiku doone al diiku soo ko defee rek muy xata ad diiku gis nga al zahabu gisoo muy wurus gisoo raa ar rajulu waaji zaay az zahratu muy fleur bi siin as samaku muy jën wi shin muy ashamsu gisoo doone al shamsu de ak shad nga ne ashadru gisoo dënn bi dood nga ne ad dayfu lii di gan gi too nga ne ad taalibu étudiant bi al zahru lii di ginnaaw allahmu lii di yàpp wi naam ginnaaw gi allahmu yàpp wi an najmu lii di biddiw bi gis nga léegi nag mu indi la tamrinaat mu ne la iqra il kalimaat al aatiya waktubha muraa'iyan qawaa'id nutqi al xuruuf al qamariya wa shamsiya mu ne iqra liiral al kalimaat al aatiya baat yii di ñëw waaye na nga bind ko sàmmonteeg règle tudd xuruufu qamariya yi ak shamsiya yi règle yi ñu la wax léegi mu ne nga sàmmonteeg moom lii di mu indi al baytu ak addiiku ndax danga naan ab baytu wala danga naan al baytu soo ne ab baytu loola qata la kenn du xam li nga bëgg a wax waaye danga naan al baytu ndax lii di baa bokk na ci xuruful xamariya comme niñ ko jàngi kon danga naan al baytu doone ab baytu ba ca topp mooy addiiku ngay wax addiiku doone al diiku ndax daal ca xurufu shamsiya la bokk kon danga naan addiiku doone al diiku waaw li ci topp lan moo ci topp al mudarrisu ndax danga naan am mudarrisu déedéet danga naan al mudarrisu al baabu ila axiri al taalibu as sukkaru li ci des dañ la koy bàyyee nga def ko kon foofu la darsu ñetteel bi yam kon foofu la ñuy taxaw ba dars bii di ñëw ñu wéy ak yéen ci durus insha allah